dikkati na Vox Populi de tey Modou Diagne Fada la jox kaddu Modou Diagne Fada ne boo moytuwul day daanu yokku lañ doon jëndee gerte yi ci baykat yi alhamdulilah le thème mooy quotidien ne ma déet bul gaawtu Sonacos kay ndekete la muy def moom moo di jël gerte yi nag di ko jaayaat yéetuwaay yéene kaay bi ne ma loolee la Sonacos di def askan wi nag ñu bari laa la wax ni ñi ngi xeexal Sonacos ngir mu am gerte gu doy goo xam ni mën na ko nal usine ya daal di dox ñu am diw gu doy waxtu woowu moom Sonacos moomee day jël gerte gi di ko daal di dajale di yóbbu bitim réew di jaay ci prix bu gën a di jaay ci nu mu gën a chéré Modou Diagne Fada mel ni ku koy dëggal ci yéene kaay bi moom directeur général bu Sonacos ne Sonacos am na sañ-sañ ak mën-mënu yóbbu gerte bitim réew kon wax ji lu koy dindeeg lu koy weddi xam Sud Quotidien ne ay wa ca Casamance tey xaw ñu kañ lay wun ni ba jeex tàkk yéene kaay bi ni ma waa MFDC de ñoom dañoo mel ni sax ku faf di weñ ay loxo ngir nag ay waxtaan déggoo daal di am dégg ay négociation Edmond Bora mooy njiital MFDC gu yees gi nee na nag xaajaloo gi ñu xaajaloo ñun waa MFDC warta nekk nag fu gouvernement bi du sukkandiku ngir nag bañ ñoo woo ci waxtaan ngir ñu xool nees def ba déggoo am suñu diggante Dakar Times ne la waral it ñu tëj Boubacar Seye ci kaso bi day ci loolee laay daal di ñëw mu di xeex màngaan gi waaye tam koppar gi nga xam ni dugal nañ ko ci yéene kaay bi ne ma am na rapport boo xam ne wax na 2005 jàpp 2019 koppar gi nga xam ni def nañ ko ci màngaan gi mu toll ci nag 200 milliards ci suñuy koppar benn pàcc bi jëm na ci njënd matériel waaye tamit dooleel lu yër frontières yi geneen pàcc gi ñu def ko ci ñi nga xam ne dem nañu bëgg a ñibbisi ñu yombalal leen ko beneenu pàcc gi ñu jàppandal ci liggéey waaye tam ci matukaay ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem tugal ngir ñu yebbi toog ci dëkk bi atub 2005 2012 2015 ak 2019 dugal nañ ci koppar gu toll noonee ci réewum Sénégal ngir màngaan gi dakk te yemuñ ca de Union européenne ak yeneenu kuréel dugal nañu alal ci réewum Sénégal ci màngaan évidence yéene kaay ne lii de gouvernement ji ci waroon andi tontu waaye nag seen waxtaan ga ñu waroon amal ak taskatu xibaar yi dañ koo dàq yéene kaay bi ne ma dafa sax faf nag jaarut yoon amut bopp amut génn te kenn jëlewu ci benn xibaar critique yéene kaay ne waxtu woowu moom président Macky Sall day mi ngi nii di dund di doxal waaye amul directeur de cabinet ndax Mahmoud Saleh nag lu jege weer a ngi nii ma nga cee tugal ci réewum France yéene kaay bi ma président nag fu ne ma nga fay daw di wuti ay collaborateur ngir ñu taxawu ko ne ko Mahmoud Saleh doon taxawoo l'observateur ne président kay boppam it ma nga ca leneen de leneen li président Macky Sall yëg kay l'observateur ne ma moom moo di nag ñàkkuk premier ministre moo taxit président day dem sukk ci leneen mu di nag ut ay délégué ministériel ñooñee nag daañu wàññi liggéey secrétaire général bu présidence de la république bi waaye tam lépp loo xam ne tënk nañ ko ñoom gouvernement gi liggéey gi mën a gaaw l'observateur ne moom kay président utul premier ministre de waaye dina ut ñoo xam ne le premier ministre daan def daanaka loolu la ñuy def turbine yéene kaay ne ma Idrissa Seck day mani la troisième mandat bi moom keccet ko ca moom Idi Mburu moom Macky Sall soow jaxasoo nañu boole naan mbaa boole tuur moo taxit la Macky bëgg la bëgg yéene kaay des médias bi ne ma Idrissa Seck mësta wax ci troisième mandat bi te yaakaar am na nag ci ne du ci mës a wax yéene kaay bi ne ma avenir politique am xaj na ci ak leneen loo xam ne tax na ba Idrissa Seck du ci àddu Vox Populi ne ma président Macky Sall day def na ay doomu réewum Sénégal njabootuk président Tchad ba woon bii seen abré libération yéene kaay ne ay jege ñaalem day ñu ngi ci scandale yu dul jeex Ousmane Sonko moom gars yi ne nañ ko sax plainte dina dem toog Mamour Diallo ñu fàtte bosam coowal 94 milliards yi daal di nax saay direct news ne yi Mamour Diallo day même bu ñu fàttee coowal 94 milliards yi scandale yaa ngi ko topp ba tey de moom Diallo jéeri am na geneen coowal terrain goo xam ne tudd nañ ko ca soga beeg leen dénkoon sit ya waaye ay mètre carré yu sakkan lool tibb nañ ko ca waaye des ko sax directeur am ba am fulla dakkal bépp ak liggéey boo xam ne amal nañ ko ca terrain yooyee nga xam ne seeni borom ñooy ñàkk rek ndax liggéeyee dakk na kenn nag ca cadastre wala ca domaine nanguta wax nag fan la ñu xaatimee loolee nga xam ni yéenekaay bi mi ngi leen duppee ay victime u Mamour Diallo ñu seeti Vox Populi mu may xamal situation bi nga xam ne toll nañ ci coronavirus doy waar te ku tiitu li tiitu war na la ci ñetti fanweer ak benn ci ay doomu aadama ñàkk nañ seenug bakkan maanaam bés bu yàlla sàkk lu ko gën a yees fukki nit daanu ñàkk seenug bakkan téeméer bu nu seet fukk yi ak juróom-ñett daanaka ñaar fukk daañu am wopp coronavirus le quotidien ne moo ne day dafa mel ni ay làmbatu dafa am ci vaccin bi de le soleil yéene kaay ne man la gouvernement bi kay président sàkku na ci ñoom ngir nu waajal nag tàmbalee ñàkk nit ñi vaccin bi nag ngir mu gaaw a antu sax boo moytuwul daan ci boole nag ay takk der ngir ñu taxawu nit ñi ci yombalal leen vaccin bi ñàkk yaa ngook waaye bu leen fàtte ni it coronavirus mi ngi ci réew mi ca day faat